bismillah alhamdulillahi rabbil alamin mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu kat fekkeen jàmm di ziyaara ñi nga xam ne ñu topp fii ci Xam Sama Réew TV. tey ñi ñëw fas yéene ànd ak yéen ci émission yu am solo ci weeru koor wi lépp rek ngir gunge jullit ñi waaye taxawu leen accompagner leen ba seen koor mën a baax waaye lépp lu yàlla digle ci koor ñi mën koo am. ñëw nag ci waajal koor bokk yi ñu ngi jëm ci weeru koor te koor bokk yi dañ koy waajal ndax jaamu yàlla goo xam ne li ci yàlla dencal ab jullit ci aw yiw li ci nekk ci xéewal li ci nekk ci yërmande li ci nekk ci barke li ci nekk ci ful saw yiw loolu ëpp naa dugg te xam nañ koy defee. kon jullit bi foo mën a nekk gannaaw boo xamee ne majeur nga muy nekk nga mukallaf waaye yaa ngi sam xel yaa ngi ak wér-gu-yaram bu dee jigéen seet nga ci réegal suba woor war na la waaye it na nga ko waaj ci ni ko yàlla di la ñu waajale kooku nuñ ko waajalee bi njëkk mooy yow jullit bi ñu ngi dugg ci koor nga fas yéene am yéene ju sell ngir dugg ci koor gi ndax yéene mooy valoriser jëf lu mu bari lu mu rëy rëy bu ko yéene dalu rek day nekk ab poussière ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne innamal a'malu binniyaat jëf yi la koy dëgëral mooy yéene bu yéene li ko li ma leen maanaam waa ku nekk it fa sa yéene toll rek fa la sa yudi toll. kon bi njëkk mooy waajal koor ci yéene ju sell ci doogu ci dundoo ko ci ak jaamu yàlla ndax Sëriñ Tuubaa na weeru koor kat liñ koy teralee mooy topp yàlla ak njub waaye waajal ko ci fas yéene yokk si tiyaaba waaye wàññi say ñaawteef mbokk yi lu baax na jamono ju nekk waaye koor day gën a baax. kon fexe ba jullit bi topp yàlla am yéene ci yokk lu baaxam waaye wàññi ay ñaawteefam bokk na ci ñu waajale weeru koor waaye def bépp effort bu mën fexe ba mboolem temps bi mu am ci koor lépp na ko utiliser ci lu neex yàlla. buñ la waxoon ne la weer wi chaque jour boo xëyee ci isin sàngam ñu fay la 1 million da nga fexe ba doo tar benn jour kon koor bi nañu xam ne bis bu nekk la ci nekk ci tiyaaba nekk ci ngëneel nekk ci texe kenn xamul nu toll. kon fexeel ba chaque jour rek fexeel ba bis bi lépp na nga ko màng ci lu baax fas yéene ko dundale noonu loolu bokk na mbokk ci li ñuy waajale koor ndax bi ci des mooy dund gi dafa gàtt te àll ko xala faw dee dina ñëw te nit bu faatu dajeek boroomam te jaamu yàlla gi nekk ci nam ci war a nekkee da ko indi ay gàllankoor. kon fexe waajal koor ci góorgóorlu ci lu baax fóot sa xol ak sa yéene dugg ci bismillah gi ci alhamdulilah loolu day bokk ci li nga xam ne mën nañu waajale koor bokk yi ñi bàyyi xel leen nag ne képp koo xam ne weer feeñ na la war a jiitu mooy nga fas yéene wala ngaa tëdd ndax yéene juju bu amut ci weer sa koor baaxut. ñaare mooy nag lépp loo xam lu mën a yàqu koor la nga bàyyi ko moo xam muy lu ñu lekk moo xam muy lu ñu naan moo xam muy rapport sexuel wala lu ko nuru dafa bokk ci yàqu koor. kon daal yow sama mbokk ñu ngi dugg ci weeru koor woo xam ne weeru ngëneel la weeru yiw la weeru xéewal la nit mën na ci defaree àdduna alaxira kon ñu ngi taxawal noonu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ba mel jula insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. Amdan ka